Kumba may ma ndox waay may ma ndox ma naan li gaañu naa de mana ko ma kaay nii alhamdulillah alhamdulillah Pak Kumba da nga añ ba noppi añ nañu ba pare ba an sama añ añ bi jeex na loolu loo dégg añ bi jeex na da ngay jaaxaan wala yaakaar naa añ bi jeex ku togg añ Nafi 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 waaye gënal ne bi nga naan ni jaay nii Njaay amoo ana añ bi añ Njaay mayuma la añ de suma tànk nee fu ma la mayee añ ndax fu ma la mayee añ fii lay nekk ba guddi doo ko lekk ñu xëy tuur ko te loolu yàq la baaxul kon daal yow Nafi man bu ma seetloo yow da ngaa changé situation léegi ànd ak ca tànn mu jël la def la excentré ngay contrôler di def vitesse di def profondeur noonu daal nga ko bëgg a jàppee yow léegi nag dosal kër gi nag moom tey moom dañuy def réunion de famille tey moom faa ñu def réunion de famille maa la wax loolu yow sa nijaay yow sa borom kër xam nga dama bëgg a xam man xam naa ne man dafa mel ne man teg ko ma dara léegi ci biir kër gi te pourtant moo ne yéen ñi ku ci nekk tibbal na jëkkëram añ moo xam mu naaj moo xam mu timis moo xam mu gewee te heure bu ñëwee dina koy fekk mënu ma nekk di wër di dang-dangi fu ne mu dugg fa di xaram tabaski mënu ko ma ko am ah waaw yow da nga xam ñun nan la ñuy def ba toog mais wax nga naan na fi sama añ nekk ak sama reer nag naa ko fi fekk yow yaa joxe dépense da nga xam nu ñuy def ba toog gis nga nijaay amee nga ñu nag dafa njolloon ñun dañoo bëgg nelaw voilà man xale bu ndaw may laaj suma añ mu naan man nijaay nag la ko fee joxe nga doxalee noonu laa la tontuwee diggu njolloor bi nga taxaw ci diggu cour bi di yuuxu ku nekk ba nit ñi bëgg nelaw mënuñu nelaw bi nga ñëwee ba tey nekkuñu ci jàmm amee nga ñu yaay xam nga lan la kii sonal nañu ci kër gi na nga ko wax may kana lan laa ci kër gi su ko tollee noonu et puis sax maa ngi moom tey duñ fi fanande da ngay tànn nag moom wala man damaa sonn voilà. ah le verbe choisir au présent kan moo war a jël léegi nag moom choisir bi nag moom léegi nag moom le verbe choisir au présent da génn la au présent da toog la. mooy wax kanam bu lem bi boobu mu mel ni si dem na ni yow nag
li ma la may ci kër gi mi ngi bëgg a ëpp sànq ba léegi ngay ratatati mën a tekk taxaw di la déglu yow yaay kan nekk ci kër gi amee ñu kenn mënta noppaleku seen lan la yow sa jabar yi nga takk ñun teguñu la ko yaa ko teg sa bopp yaa fekk xale bu ndaw nga takk ko ñun loolu lu suñu yoon ak sa xarum tabaski ñun suñu soxla doy nañu bu bëgg tubay seen nag boo xamul buur dee na mën a la buur saay na gis nga cëru mag jama la joxoon dama koy teggi tegee ko na le parce que yéene jàkkaarloog yow nag defanteeg yow ñaari baat nag laa lay xamal maa bëgg lijjanti sa problème sinon ma lijjanti la yow Kumba da ngaa soppeeku bëgg a defanteeg man mi sama yaa soppeeku ma soppeeku kon léegi daal man de xool naa ba xool léegi situation kër gi dañ koy xoolaat kër gi nag man danaa xam man lan laa ci biir kër gi nag man dinaa bëgg a xam man lan laa ci biir kër gi kon li sa doom di wax yow contrôlé woo ko man li may wax nga jël preuve kon na baaxul man daal sa wax ju bari laa gis li sama doom di def gisuma ko kër gi léegi dañ koy xaaj deux parties xam naa ne ma wàll gi yëpp man naa ko moom man ci yéen de la seet naa ju xool nag naa ko organiser léegi ba kër gi am ma gën a mën a am wàll sa wax damaa bëgg na doy kër gi nga ne dañ koy xoolaat lan lañuy xoolaat la booba lépp kon man station damay bëgg a paralyser wala man damay bëgg a jommi wala lan laa bëgg a xam ne exactement waaye loolu léegi kër gi léegi lan la techniquement man dinaa xoolaat sama situation jéem a xool nit ñi nu may organiser pour wax ak ñoom parce que man mënu ma fi mu nekk moom suma kër exactement ba pare man di jàpp ay jafe-jafe. Meng nga baal ma ay nga noonu ci loo ne meng bismillah waaw yaa ngi ci jàmm sant yàlla meng sant yàlla gërëm yàlla waa jàmm la meng jàmm la du jàmm meng man dama bëgg a xam man kër gi kilifa laa fi wala locataire laa fi wala man jàmbor laa ci biir kër gi wala doxandeem laa fi wax jooju laay laaj lan moo ko waral ci kër gi waa kay sa soxna amul lu ma waxul so góor it waxi noppi rawat na caat mu réew mii man nan laay demee uti lu ma am baa lu ma xam ñëw di laajte ma añ ñu naan may añ bi jeex nag añ bi dégg buñ ko bàyyi la fii fanaan nag fi la xari jaar rek fi la muusi jaar xar yaa ko lekk ak jeex na añ de moom ni nga ko waxee boo ñëwee war nañ la ko dama yaakaar loolu laa yaakaar dégg na lu sa jar yéen nii man lan laa ci biir kër gi man ak man lan lañ ma war a mën a considérer ci biir kër gi nga nag seet wax ak yow mi ngi bëgg a jot waaw ndax yow xam nga ni yaa ngi bëgg a ëppal xam nga laa bëgg nga xam kër gi jaag sa rakk yi na ko bokk ëppalewuloo ko ci dara est-ce que dégg nga lu ma bi ci des nag mooy yow yaay kan ba boo génnee ñëw ci kër gi fàttali ñu naan sama añ sama reer foo ko teg na nga ko fi bàyyi woon ah xoolal yow wax ak yow mi ngi bëgg a jot yaa ngi bëgg a ëppal yemal sa place kiir sa rak yéen ñaar yéen a bokk kër gi li nga am rek la fi am est-ce que dégg nga baax baax may wax nga naan ma caat dem na fii andi na fii dugg na fii mais yow li am ci kër gi caat boo koy indi lekk ko nga fi lekk caat moo ko fi indi ah yow wax ak yow mi ngi bëgg a jot ah yow xanaa da ngaa fàtte ne yow buur kër bu ma am ci biir kër jigéen amu ko fa da nga ko fàtte xanaa ba ci lan yow mel nga bul fàtte da ngaa seesi parce que yoon na ko kon rappelé loolu
dama bëgg nga rappel loolu yow xam ne yow mi da ngaa sëy si biir kër gi waaw te kër gi sama kër baay la. loolu laa lay xam fatt nga ñu est-ce que dégg nga ma coow guddi coow bëccëg bi nga fi ñëwee ba léegi kenn amul jàmm. kon yow mbéy nga daal da ngaa maase sa soxna sa goro sa doom ba lu la neex léegi nga ma ko adressé ab daparam. sa wax yu ñàkk fayda yi mujj tey nga ma siiwoo est-ce que dégg nga lu ma wax baax a baax ah boo continuer nii la dinaa ko jëflante ak yow nag est-ce que dégg nga lu ma la wax baax na dégg nga lu ma la wax baax a baax nag da nga mujj tey nag nga may woo di ma wax yu mel ni ñàkk fayda yi. non man kii dégg la léegi nag woon ngeen ma nag ci guerre man nag léegi nag guerre day saf mondial guerre day saf mondial Irak la